alhamdulillahi alkarim silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. auzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraay. jërëjëfe Serigne Touba est-ce que Serigne Touba amul morom. ñoo ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim bu baax a baax, di amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax a baax ci dellu siwaat seen jàngat yi nga xam ne ñu ngi ko doon def, di jéggalu bu baax gëj yi jamono ak xat-xati jamono rek, waaye suñu xel ak suñu xaaral lépp mi ngi ci mbokk yi soppay daara Saxum Touba yi ak ñi nga xam ne ñooy safoo site beeg ñëpp rek doon ñu bàyyi xel. suñu xel ak suñu xalaat yëpp mi ngi ci, ndax liggéey bi liggéey Serigne Touba lañ ko jàppee. waaw kon ñu dellu si rek ci màggal gi nga xam ni moom lañ tëgmal, waaye balaa loolu incha allah dañuy ziar sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal ngërëmal Serigne Touba, kàttan gudd fan gu am njariñ. naam moom xam nañ am na njariñ sax, waaye ñaan du doy. waaw ndax moom sagub lislaam la, sagub Sénégal la, di sagu murit yi. kon ku mel noonu yaakaar naa ni doomu aadama yépp ñoo ko yoral ak cant ak ñaan. kon Mbàkke yàlla na fi yàgg loolu te wér, te naal yim naal muy université bi yàlla na ko tijjeeg jàmm ak salaam ba naal yeneen naal lu mel ni ndoxum Tuubaa mi nga xam ni ci yéenam la bokk. barke Cheikhul Khadim. di baral ak cant ak ziar nag Cheikh Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ko ñaanal suñ borom defal ko tawféex. yaram bi nga xam ne daa sutaante yàlla na suñ borom fëgg boppam delloo ko kàttanam ak lépp ak xéewal yi nga xam ne nammee na ko liggéeyal Serigne Touba. ndax li ma koy wax saa su ne rek ne ko yow dangaa nekk ci liggéeyal Serigne Touba, bëgg-bëgg Serigne Touba ju set wecc. waaw maanaam Serigne Touba joo xam ni dara raxu ci. waaw loolu nag dafa jafe ndax yombul. ndax mbiri sëriñ bi, maanaam sëriñ bi ni mu nekkee woon tegu ci yoon, loolu ni mu jafe woon, képp koo xam ne yaa ngi koy xencu rek noonu la tegee ci yoon di xaw a mel ni lu jafe. waaw day mel ni lu jafe, waaye boo toppee njàngaleem sëriñ bi rek day oyof toll. kon ñoo ngi koy ñaanal di ko ziar bu baax a baax a baax a baax, di ziar mbokk taali bi yëpp. tey nag ñu amoon yéene def jàngat wala laabirante boo xam ne ci màggal gi rek. lépp nag nga xam ne du génn rek li nga xam ne bëgg-bëggu sëriñ bi la, ak mbir yoo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko baaxee nit ñi, muy rogalaat ba egsi ci ñun. nga xam ni màggal gi kenn umpulewul ni sëriñ bi ci boppam moo ko wooteel boppam, joxe ci ndigal. waaw te loolu ku ne xam na ni ba sëriñ bi toogee bis booba di xaar nattu yi, ndax ni ko suñ borom waxee ne ko bis bi ma lay tega nattu yi, bis bi saa yu su dellusee rek nattu yi dafay doublé. sëriñ bi ca jom ja, ca njàmbaare ga, ca fit wa, saa yu ñëwee day defaru di xaar nattu yi. waaye bis boobu sëriñ bi waaj defaru toog ci njaareem di xaar nattu yi, suñ borom xamal ko ni tey moom nattu yi jeex na, waaye xéewal yi nag fay gi mooy tàmbali. nga xam ni bis boobu nag suñ borom xamal ko ne natt yu niñ daan doublé saa yu ñëwee nag xéewali ni lay doublé saa yu bis bi ñëwatee. Sëriñ Tubaa nag dem ba nga xam ni ci biir Abdullahi wa Xadimi Rasulihi gim doon, maanaam jaamu yàlla gim doon, nga xam ni fi mu toll nii suñ borom ki mu gën a bëgg ci jaam ñi mooy jaam bi nga xam ni yëg na ni moom jaamu suñ borom na nangu ko, di woon suñ borom ne man sa jaam bu xeebu laa. maa ngi sàkku ndimbal ci yow rek yaa ma mënal, yaa ma sañal, yaa ma mën a amal. suñ borom day bëgg ci jaam boobu. te Serigne Touba dafa nekk foofu ci nekk gi mu nekk foofu nag kenn fekk ko ci foofu, ndax waxuma la wax gi wala xalaat gi, waaye da koo jëf ci ay jëfam boo ci jël rek xam ne da koo feese dell ci loolu te kenn fekk ko ci. kon ginnaaw Serigne Touba yëg na ni moom jaamu yàlla la, dox ci nangu dogalu yàlla yi ba suñu borom di ko fay xéewal nag. Sëriñ Tuubaa bi xéewal yi di bari ba mu dem ba yëg ni moom lottu na ci cant gi nga xam ne war na ko sant suñu borom subhaanahu wa taala
lu mu wax bis bii bu dikkatee képp koo xam ne sama mbëg sa mbëg la nang ma ci sant la yàlla, li ko dale ci ginaar ba ci gëlëm. baatub sant boobu nag li ñuy jàpp rek mooy alhamdulillahi rabbil alamin la. te baat boobu wax nañ ni diis na diisaay boo xam ni balance boo ko teg mu wat ko, loo ko tegalee rek mu wat loola. waaye ku ne xam na ni tam ak cant balaa nga koy def danga koy yéene sa biir xol. boo ko yéenee sa biir xol fu muy dikk ci làmmiñ bi, waaye bu dikkee ci làmmiñ bi rek cër yi dañoo war a sant. kon ndekete gis nga ak cant moom ci xol la ak ci làmmiñ ak ci ay jëf, lépp loo ciy def rek muy ak sant yàlla. waaye gis nga Sëriñ Tuubaa sew-sew bi am foofu mooy dangay yëg ni Sëriñ Tuubaa mësta jàmbat, moom lépp ak cant la ko def ba suñ borom nag moom la ko ak cant. gis nga fi mu toll nii Sëriñ Tuubaa fu mu nar a jàmbate rek dafay roof da koy remplacer aku cant. te yàlla buur bu tedd bi dafa bëgg jaam buy sant. Sëriñ Tuubaa jàngale ko ci ñaari mag ñoo xam ne ñëwoon nañ njaarim am fu mu leen daaloon ñu ñëw di ko ziyaar si. bi mu ne leen nu ngeen def, menn mag mi ne ko ma ngay metti ñuy muñ rek Mbàkke, menn mag mi ne ko ñu ngi sant yàlla bu baax Mbàkke. sëriñ bi wëlbati ko am xéewal gu nekkoon ci ginnaaw mu fab ko jox mag moomu ne ko ku sant ñu dolli la, ku sant rek ñu dolli la. waaw ndekete fi jaam bi di amee jafe-jafe wala fi jaam bi di war a jàmbate naan yàlla nangam lii wala nangam lii, nee fa alhamdulilah yàlla maa ngi lay sant bu baax a baax ci xéewal yi ak ci nattu yeeg lépp maa ngi ci sant yàlla. ndax foofu sew-sew bi fi nekk gis nga yàlla doomu aadama bi ko suñ borom tracé li ñuy wax destin, maanaam yoon bi nga xam ne moom la war a jàll ci àdduna bi mu war fee liggéey li koy texeel ëllëg suñ borom moo koy tracé, ndax jaam bi mënu koo tracé boppam. mu mel ni gumba goo xam ne dangaa ne ci yoon yow xamoo yoon wi lu ci nekk, waaye suñ borom mi la ko tracé xam na lu fi nekk. kon suñ borom mooy teg ay mbir yoo xam ni da koy tegin woo xam ni ngir dimbale leen, ngir yërëm la yow jaam bi. yoon bi tegin bi ay jafe-jafe mi ngi ci, lépp ngi ci ba fa nga war a àgg nag. léegi nag bu ko defee jafe-jafe yi nga xam ne moom ngay njëkk a jot boo xamul da nga naan metti ne wala ngay jàmbat, fekk na xéewal ga ma nga ca ginnaaw. bu fekkoon ubbi nañ say bët nga jàkkaarloog moom nag da ngay sant yàlla bu baax a baax a baax, xam ni yàlla suñu borom ku la bëgg la. kon Sëriñ Tuubaa yëg gim yëg loolu ak jaxasoo gim jaxasoo suñu borom, xam ni baatu sant yàlla lu diis la. yërmande gi mu am ni suñ borom amee yërmande ci jaam ñi noonu la amee yërmande ci jaam yi. mu woote nag ne ñëw leen sant la ma yàlla. kon ndax ñun mën nañoo fay Sëriñ Tuubaa ci cant gi nga xam ne woo nañu ci ñu war a sant yàlla buur bi tedd bañ a jàmbatati. nga xam ni kon jafe-jafe yëpp ndeke bu ñu doon sant yàlla rek benn jafe-jafe dootoon am. waaye gis nga bi ko mag ñi tàmbalee tuddee ko tabaskiwaat mu ne leen déedéet kon day nuru bidaa, ndax tabaski moom maam Ibrahima moo ko moom. waaye kon da ngeen koy tuddee ak màggal. gis nga ni mu joxe baat boobu valeur. kon ndekete jaam bi jamono bi muy sant yàlla subhaanahu wa taala mi ngi màggal yàlla. kon nga xam ne Sëriñ Tuubaa wootu jëm ci boppam ne nañ ma màggal wala nañ ma sant, déedéet nañ sant yàlla jaare ko ci ak màggal. nu ngeen koy tudde ak màggal. kon jaam bi jamono bi muy sant yàlla subhaanahu wa taala mi ngi koy màggal, di ko won ni yaay buur bi, yow képp la ñuy sant, maa ngi lay sant yow yàlla. kon suñ borom bëgg na ci loolu. kon faaw ñu xam li sëriñ bi woote ak baat bi mu ko tuddee muy lu am solo. waaye gis nga mu dëxalee la ci nag ci ganaar li ko dale ci ganaar ba ci gëléem, nga xam ni teraanga yi ñu ciy joxe ak leel jaam ñi yiw woowu kenn xamut nu mu toll. nga xam ni ci zahir li ñuy teg suñ bët, maanaam économie bi dox ak li nit ñi di dépenser ak nangam yooyu yëpp yiw wi nga xam ni ëllëg mag ñuy xaar moo ëpp doole fop. te loolu firnde ji mooy sëriñ bi ku ne xam na ni bu ma jumut sëñ Saaliw moo ko waxoon ni àjjana day bis yëpp maanaam neexit wi wenn la, waaye benn bis rek mooy soppeeku, mooy bisu màggalu Tuubaa. maanaam neexitu àjjana wi bisu màggalu Tuubaa bu ñëwee day neex, dañ koy soppi ba ñu laajte lu mu doon ñu ne tey la màggalu Tuubaa. kon loolu firndeel na ci Sëriñ Tuubaa yàlla nangul na ko bu baax a baax a baax a baax. waaw nga xam ni kon maanaam ñëppay màggal si Tuubaa. waaw sëñ Fàllu waxoon na ni képp ku màggal si na nga yaru, ndax ñëppay màggal si, jinne yeeg ñëppay màggal si, kon képp ku màggal si rek na nga ne dégg te yaru.
kon foofu tam na fi nit ñi jàngee lu baree bari waaye gis nga itam sëriñ bi bëgg gi mu bëgg taalibe yi ba woo leen ci loolu kon taalibe yi war fa xam nuñ ciy duggee ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu defe ko noonu. xam nga njàngum alxuraan meeg njàngum xaside meeg teraanga jeeg yooyu yëpp kon képp kuy ñëw rek na nga bàyyi xel loolu bu baax a baax. waaye nag lii yëpp nag dafa am lu ko waral sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ni jékki-jékkiwul rek woote ak cant wala jékki-jékkiwul rek ami xéewal ku ne xam na ne ca jom ja ak fit bi ko suñ borom mu ne nattu yi nga xam ne mooy njëgu lii mu am tey dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam man day xawma lu ruugi àttan ndax sàkkuma ruugi may xam lu mu àttan waaye lépp lu ñëw jom ji ak fit wi àttan na ko ndax sëriñ bi boobu xam na fi mu bëgg egg ak li war a nekk ci ginnaawam ak fi mu bëgg eggal ay nitam waaye gis nga kon waaye ci lu gàtt rek bi sëriñ bi demee Mbàkke Baari di fa xaar nattu ba génn Mbàkke Baari ba mu yónnee maam Cerno ba maam Cerno ñëw gis nga suba googu muy suba gu tiis goo xam ne sëriñ bi mi ngi bàyyi njaboot gu sew muy Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Modou Moustapha al Kabir sëñ Modou Moustapha al Karim waaw nga xam ni bis boobu képp koo xam ne rek yaa suñ borom dogal na maanaam nga mës a bàyyi sa kër tukki xam nga li ci tiis boobu xam nga ko waaye ba mu jëlee loxoom yu tedd yooyu teg ko seen bopp yu tedd yooyu ne leen dénk naa leen yàlla dénk leen seen baay Cerno itam war leen a jàngal war koo taxaw war leen a taxaw war a taxaw njaboot gi nga xam ne lépp luy yoon wi mu fi bàyyi woon yoonu murit lépp ci loxol maam Cerno la ko teg ndax wóolu na ko gis nga génne foofu nag doyloo yàlla suñu borom gis nga Sëriñ Tuubaa maanaam tawxiid gi foo ko natt rek dafay weesu ndax dafay jéggi maanaam doomu aadama dafay jéggi maanaam li doomu aadama attan da koy jéggi gis nga takku am fulla am fayda am jom am fit fi mu njëkk a dajeek tubaab bi gis nga jeewal googu gis nga bi mu fa dajeek tubaab yi suñu borom jox ko fa ndigalul fanaan nga xam ne tubaab bi ñoom yàkkamti woon nañ ndax ci ordre la ñuy dox te ordre bi mooy moom nañ ko indi ci ni mu gën a gaawe waaye sëriñ bi moom ku ne xam ne ndigalul suñu borom subhanahu wa taala lay doxe te jotul woon ndigalu dem mu ne leen nag damay fanaan tubaab bi ne ko doo fanaan waaye foofu ku ne xam na la fa xew ndax bi mu jàppanteeg tubaab bi ci noonu nee na basmala la jëfandikoo juróom fukki basmala tubaab yi daal di nooy waaw wax nañ ñi ci nettali sax tubaab yi dañoo nelaw seen kaw fas yi ba nga xam ni bi mu jullee fajar ba noppi moo leen yee moom waaw war fasam ñu topp ci ginnaawam fas bi mu waroon gaaw boo xam ni tubaab yi mujj naan ko ay tee ngaa yërëm te ñi lay jël si maanaam yow prisonnier boo xam ne ñu ngi lay jël si nga gën a yàkkamti ñi lay jël si déggal lool nga xam ni kon sëriñ bi moom teel naa xam fi mu jëm nattu yi li muy metti xam na ne xéewal yi ñoo koy xaar tey gis nga ci la taalifa itam xasida gi nga xam ne aaya bi nga xam ne moom dégg na ko xam suñu borom fi mu teg nitam yoonu muy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun nga xam ni bi seytaane waxanteeg suñu borom ne ko dinaa jaar sa jaam yi foo di daw ci ñoom ñi seen deret di daw ci ñoom jaxase seen liggéey ba nga xam ne duñ la jaamu ne ko loolu sama jaam ñi nga xam ne nag man maa leen tànnal sama bopp te Sëriñ Tuubaa ci ñooñ la moo tax gis nga jeewal googu fa la daane iblis waaye gis nga Sëriñ Tuubaa doyloo gi mu doyloo yàlla ak xam li mu bëgg booba bu fekkoon maanaam day doyloo rek maqaama wala yenn teraange yi mën naa ni mënu naa yem foofu waaye déedéet ndax dafa bëgg garaatu xadimu rasul bëgg maanaam sauver ay nitam bëgg teraangay ëllëg bëgg tex ak ëllëg
bëgg ay nitam di ràmmale kon loolu liggéey bu mag a mag a mag la. waaye gis nga itam suñu borom képp koo xam ne waayam nga du la bàyyi suñu borom da ko booleeg waa ahlu badrin nga xam ne ci yoon wi ci la sëriñ bi tàmbalee taalifi asmaahu ahlu badrin nga xam ne wax na ni bi mu koy taalif ña bokkoon ci waa Badar kenn ku nekk yaa teew fi kanamam ne ko man la diw ak diw doomi diw ak diw présenté boppam. waaye gis nga sëñ bi ci fit bi ak jom yi bi mu ñëwee Louga mag ñi takku itam ne ko dañ cee tubaab bi duñu seetaan mu lay yóbbu waaye daf leen a gàntal takku tubaab yi yóbbu ko moom képp yóbbu ko nga xam ne biñ ko indee itam Ndar maanaam fiñ ko denc boo demee Ndar tey te ñu won la ko nga xam ni maanaam ci benn genre cave la boo xam ni tunnel fi sëriñ bi nekkoon maanaam tunnel lay jaar ba egg biiru Ndar nga xam ne maanaam condition yu méttee méttee détention yu méttee méttee lañ ko téye woon waaye itam dangay xool sëñ bi fit weeg jom bi ba léegi rek la mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fit weeg jom ji lépp luñ ma tegoo dinaa ko tegoo saa su ne day feeñ ci tukki bi nga xam ne bi sëriñ bi egsee bureau gouverneur ba julli fa ñaar raakam yooyu bi mu wëlbatikoo ne ana ku ma woo ci yéen ñii foofa dafa mel ni gis nga nit boo ànd ak yàlla kàttan gi nga àndal tubaab yi wax nañ ni tiit nañ ba nga xam ne kenn nanguwut a jël say responsabilité bañ ko ne dañ ne maanaam da ngay woote jihaat ak yooyu waa mu ne la woo leen ki ko wax waaye gis nga foofa tubaab yi ba bisu procès bi bañ ko woowee nag di ko war a maanaam àtte bind ca procès ba lu leen neex tuumaal ko lu leen neex moom sëriñ bi du tegg tuuma dafa nekk naan man defuma lii wala nangam ak nangam waaye def leen ne inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqa waaw dëgg la damay jihaat waaye ci xam-xam ak science laay jihaat nga xam ni kon beneen forme jihaat lay woote kon la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ca jàkkay Daaru Xuddoos yi ne ko tuur deret moom jeex na kon moom xam-xam la jël ak science won leen ko loolu da lay dikkal tey ci université bii nga xam ne sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér mi ngi koy tabaxal Serigne Touba nga xam ne ci bëgg bu Serigne Touba la bokk loolu da koy firndeel kon nga gis ni bi tubaab yi defee seen procès taqal ko tuumaal ko lu leen neex jël ko yóbbu gis nga ndakaaru tam lam fa daj nga xam ne bu doon koy yokkat rek dama ne sëriñ bi bu doon koy yokkat wala koo xam ne da ngay wax te li ngay wax eggul ci yow sa biir xol te nga nar koo jëfe ndakaaru rek doon na fa dëppe kon ndax bi mu wooree bi ñu koy jëlee Ndar di ko indi ndakaaru bi mu wooree ba egsi ci ngoon di xalaata am foo xam ne dina fa doge kooram noppalu dog kooram ñu woo ko dugal ko ci néeg boobu nga xam ne néeg bu tàng bu xeeñ bu ñu def ay ràbb nga xam ne wax na ne bi mu tegee tànkam rek ràbba ko jam ba sar waaye sëriñ bi ne mu def ñaari rakk la fa julli benn bi Baqara benn bi Ali Imran ngir sant ko yàlla suñu borom kon gis nga sant gi day dellu si xam ni lii kat day tàmbali rek waaye lu gën a metti mi ngi koy xaar waaw waaye gis nga ni ko suñu borom moo ne tàmbali boobu moo tax ma ne sëriñ bi bu doon koy yokkat rek foofu ndax ku ne xam na ne ràbb bu jam sa tànk ba sar sa deret tuuru dara gënu ko metti waaye noo def nekkoo fa di ko xool ndax metti na wala déedéet dangaa lal julli fa ñaari rakk yoo xam ne ñaari saar yi gën a gudd ci alxuraanul karim nga tari sëñ bi nañ xoolaat loolu maanaam fa nattu gën a tare sa biir xol buñ ko yëree ak cant lañ fay fekk doo yoxi doo def dara kon gis nga sëriñ bi mu fa jógee tubaab bi jëlati ko yóbbu Gabon gi mu ko yóbbu nga xam ne ci dëkk dañoo seet dëkk boo xam ne maanaam nañ ñu baal ci kàddu gi waaye li ñuy wax sauf maanaam dëkk bu metti boo xam ne amul daraay diine amul daraay nite ba ti itam fi sëriñ bi fekk baax muy foofu climat ba fa nekk bokkul nga xam ne foofa day sedd ci moom day taw
bëri ay negment maanaam yi nga xam ni dañuy màttee ko yu demee noonu ñu yóbbu fa Sëriñ Tuubaa nga xam ni Sëriñ Tuubaa daj na fa loo xam ni lu yéeme na nga xam ni foofu wax nañ ay muus GC nga xam ni bu la màttee da ngay nelaw ba ni ngay faatoo waaw ay mbir yoo xam ne yu yéeme la nga xam ne day taw rek te teewul sëriñ bi mu fa nekkee mi ngi dundal maanaam mi ngi dundal waxtu suñu borom bi di jaamu yàlla di fa woor lépp loo xam ne ak jaamu yàlla la mu koy def nga xam ne sëriñ bi koor ga ko fa fekkoon koor googu ku ne xam ne sëriñ bi amul lu mu doge amul lu mu xëdde nga xam ni xobu garab yi nga xam ni moo ko timoon ci la daan jël maanaam muucu ko ci gémmiñam ba nga xam ni ndox mi jàll na mu xam ni moom dog na mu continuer noonu nga xam ni lii boo ko seetee metti na ci mettiwaay boo xam ni kenn mënta takk dayo bi ndax lu ci nekk rek dañ koy seet ci tolluwaayu doomu aadama tey ku la jëloon waxuma la woor loola ne la maanaam boo ndogoo benn tàndarma ngay lekk naan kafe lekk sa benn tàndarma naan ndox te doo ci teg leneen loolu rek fi mu toll nii buñ ko benn doomu aadama buñ ko defloo woon boo ko defee ñetti fan boo moytu sa bakkan du ko fekk waxuma la dara sax waaye buñ la ci tegloo woon sax maanaam nga mën a xewlu koor mën a xewlu sax ba te doo ci tegaat dara boole ko sa liggéey bu metti sax gis nga doomu aadama du ko mën a da ngay gis ñoo xam ne dañ naan sama liggéey moo metti sax ndax mënuma ko boole koor kon du ma woor waaye kon gis nga sëriñ bi jàngale ne foofu ne maanaam ak jaamu yàlla dara war tax doomu aadama teggee ko boppam ndax suñ borom moo ko sant te suñ borom ndekete du tege dara loo xam ne doomu aadama mënuma ko suñ borom ndeket du tege dara loo xam ni doomu aadama bi mënu ko xanaa kay ak maanaam mooy dala koy teg di xool ndax di nga jëfe ndigal ni boo amee yéene sa biir xol jëfe ko lu la ca fekk rek suñ borom maanaam oyofalal loolu ba nga mën a jëfe ndigal loolu day feeñ ci tukkib Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ndeke nit ñi nañ jàng lu suñ borom digle wala lu suñ borom tege rek nañ ci jéem a sóobu te xam ne yërmande suñ borom moo ñu fi fekk ndax ndigalu yàlla la ndax épreuve yi yépp Sëriñ Tuubaa mënoon na ni metti na sama jëmm àttanu ko waaye déedéet lu maanaam ruu gi laa sàkkul ba xam lu mu àttan ak lu mu àttanu waaye jom jeeg fit gi moom luñ ma tegoo ma tegoo ko waaye gis nga suñ borom maanaam gi ak lépp loo xam ne jaam digg na ko ak boromam rek maanduk suñ borom gi da ci feeñ ndax sa jaam boo xam ne nangu na ne jaam la nangu na ne yaa ko bind yaay buuram te mi ngi ci li la neex di la jaamu guddeeg bëccëg nga mën a seetaan ñu koy def yu metti yooyu nga maandu rek teel ko ruwam gi loolu lu yéeme la kon nga xam ne doomu aadama fépp fu muy jaar ci àddunaam jafe-jafe bu mu am lu mu metti te ruwam àttan ko rek na ko sant yàlla comme mi ngi koy fekkee di ko nettali na ci ànd ak sant te xam ne xéewal rek moo ci topp kon nga xam ne sëriñ bi yàlla bi mu tegee sëriñ bi loolu nattu yi xam na ne sëriñ bi àttan na ko waaye yàlla du wax dara day maandu rek ndax fay gam lay fay ëllëg moo tax kon waaye gis nga itam sëriñ Tuubaa damay wax ni maanaam ngor gi ak mbaax gi foo ko takk weesu na ko loolu war nañ ko jàng ci sëriñ Tuubaa ndax dama xam ni sëriñ bi muy dem àndut ak kenn nattu yiñ ko teg yépp mu tegoo ko nangu ko bakkanam mënoon cee des ndax ku ne xam na ne tubaab bi yóbbuwut kenn mu dellusi ci fi mu jaarale sëriñ bi yóbbuwu fi kenn jaarale ko fi mu jaarale sëriñ bi xaaju lim def sëriñ bi sax sa nga mucc ci amul moo tax njaboot gi mu fi bàyyi woon jaaxle lool ginnaaw tubaab bi mësta yóbbu kuy dellu si amoon ci jaaxle nga xam ni ay at xamuñ ci sëñ bi dara waaye sëriñ bi mu tegoo loolu da ngay xool
moom képp àndoon moom képp lu dul di tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng alxuraan karim loolu mooy wéttalam. gis nga ca wala xadd karam naa bani aadama ijan rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yowma jamil xalqi niiraana nga xam ne defal sama dellu ca réew mi muy samay taxay samay ñoñ. moom ñaanalul ay sama njaboot wala yoo xam ne ci boppam lay dellu si waaye ay nitam yoo xam ne maanaam képp koo xam ne yaa ngi bëgg nga sëriñ bi rek di tuddoo sëriñ bi te jàpp naa ne sax moom lislaam képp koo xam ne jullit nga sax yaa ngi ci biir ñaan googu nga xam ne sëriñ bi ci liggéeyam bi ñaanal na mu doon sa taxe waaye ndax kooku kon ki ñaan te sëriñ bi lu mu ñaan suñ borom mu def ko ndax ki la ñaanal ak taxe yow tax ba nga taxe waroo di ko sant foo toll kay sant ko mooy sant yàlla suñ borom. kon mënoon na ko cee bañ a fekk ndax ba muy tegoo natt yi moom képp la woon te lu ko ci neexoon ñaan te suñ borom may ko loolu waaye gis nga ñaan gu kawe googu. kon war nañoo santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax bisam bii mu woote lu ñu mën ci ni mu ko diglee suñu kéem kàttan lu ñu mën ak lu ñu mënul ñu def ko ci. ne ko sëñ Salim waxoon rek màggal gi képp ñaar ñu dend kii di ko fonk kii fonk ko saa su te ngay gis ki ko fonk li mu koy ëppale. waaye gis nga sëriñ bi kon nga xam ni kon nattu yi mu tegoo yépp ngir suñu taxe ngir dara bañoo gaar ci àdduna loo xam ne ay jafe-jafe lay doon ngir suñu jëmm yi ñoo tax. ndax bi mu amee lu mu bëgg mooy képp koo xam ni bokk nga ci moom maanaam nga taxe ëllëg suñ borom ne ko loolu day jaay. waaye gis nga kon bi ko tubaab yi dellu see Gabon toogaatut dañ ko yóbbuwaat gànnaar mu dajaat fa lu méttee métti ndax suñ jëmm yi. ku ne xam ne gànnaar fale ko sëñ Amadou Makhtar Mbaye joxal bee woon ne ko Mbàkke jaaxal nga ma Mbàkke jaaxal nga ma Mbàkke jaaxal nga mu ne ko Amadou Makhtar Mbaye lu ma la jaaxale mu ne ko damaa xam ni boo demee sa kër rakk ja maam Thierno ba nga ne mel ni Tabaski te lu mu yor yaa ko jox boo demee sa kër rakk ja maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawan ma nga mel ni Tabaski te lu mu yor yaa ko jox boo demee sa kër jàmba maam Cheikh Ibrahima Fall ma nga mel ni Tabaski te lu mu yor yaa ko jox te fii loxo du fi dajoo gémmiñ Mbàkke loolu nga ma jaaxale mu ne ko acam Modou Makhtar Mbaye ñoom lañu yor ku ci ne la nga yor maa la ko jox te ku ko ci sikki sàkka nga ñàkk ko ne ko xam nga lañu yor nu mu demee fi man mi ngi mel ni nga yor ak kook ñëw ba ci géej gi nga tànq kook ba fëx daw defe ne jeexal nga géej gi ku dul yàlla mi nga xam ni moo bind géej gi xamul lu jóge ci géej gi. kon xam nga ne lu yéeme la loolu sëriñ bi nag kon xam na ne aw tàngoor la ci jële bu gannaaw ba nag mu ne leen damaa bëgg li ngeen xam li ma booleeg yéen wax leen fi nga xam ni itam moom la bëgg taalibe mi nekk fa ne leen bu ëllëgee damaa bëgg borom jamono yi nga xam ni yàlla dina leen woo ku ci nekk ne la anonoo def ak sa waa ñi ma la boolee lan nee na ku ñu woo dootal sa bopp di nga ànd ak tiitaange koo xam ne gu yéeme la ne damaa bëgg keroog bu ñu ma woowee nag samay taalibe di jóg bañ na ana moo ki nga xam ni moom biñ ko woowee ba léegi ay taalibeem rek ñoo jóg di ram ana moom quoi kan la foofu kon ndekete foofu la sëriñ bi bëgg ñu nekk waaye foofu dama ne sëriñ bi woo maanaam néew nekk leen fa rek daanuñu seetaan waaye taalibe bu nekk na xool li sëriñ bi daj ndax moom benn bi daj na ko ci benn bi rek daj na ko ci kon sëriñ bi daj loolu yépp ngir ñun tegoo natt yooyu yëpp ngir ñun ba ni mu ñëwee résidence surveillée nag 15 ans yooyu njaareem nga xam ne ci foofu tubaab bi façon seetlu bu nekk def na ko kiñ ko boolee loon mu koy bett di xët seng yi di ñëw di bett sëriñ bi ndax dina ko bettee ci noo xam ne maanaam bettinu doomu aadama lay doon wala loo xam ne ci lu muy nekk waaye saa yu ko bettee day fi ko fett muy bindi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala muy julli wala muy jàng alxuraanu karim mësta wax ni
nañ ko def nii wala nañ ko def nii ba mag ñi daan ko naqarlu waaye xam na ni kii li muy def fi mu toll nii seede lay doon ëllëg kooko ba mu noppee seede yi seede si sëriñ seede yu kawe la waaye kon gis nga ci résidence boobu surveillé bi li mu fa daj ba xëy nag suñ borom xamal ko ne nag natt yu jeex na ci la wootee màggal gi nag waaw muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar muy bis boo xam ne nag bis bu symbolique la boo xam ni kenn mësta gis ci àdduna bis boo xam ni yow ñu ngi la ciy teg nattu di la ci teg naqar di la tàggaleeg sa njaboot diiru tukki bi ndeysaan xalaatoo nekkoo di xalaat sa njaboot wala ngay jàmbat wala nga naan sama njaboot gi ma bàyyi ginnaaw wala nangam nangam déedéet yaa ngi jublu si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jublu yàlla mi la bind waaw di dékku nattu yi ba ni nga ñëwee taxut ba ni nga delloo tubaab bi bàyyi la waaye la nga ci amee xéewal yépp nag nga woo nit ñépp ci ak ngor ci ak mbaax ci ak yéene ñépp lu baax ne leen kaay leen ñu bëgg xéewal gi nuñ koy bokke ñëw leen ci cant gi nga xam ne maa ngi ciy sant yàlla subhaanahu wa taala ngeen ànd ko ak man sant am ci xéewal yi lii ndax mënees na koo fay déedéet kon nu ñu mën a delloo njukkal sëriñ bi kon laa bëgg a wax kon sagal suñ bopp ci nekk lu baax nekk ci lu baax di xeeñtu bëgg-bëggu sëriñ bi ci nekk lu baax di xalaat lu baax di ko wax te li gën a yéeme ci tukkib sëñ bi yépp sëriñ bi tubaab bi musu koo seedal foo xam ne dégg nga ne sëriñ bi mer na def nañ ko lii mu mer déedéet ay ati bis bu nekk ñu teg la say tubaab bi mënta bind ne sëriñ bi jour tel def nañ ko lii mer na te loolu sëtam bii fi nekk di ko baax muy Cheikh Mountakha Mbacké bi mu waxee ni na ngeen di xool ci man gis nga sëñ Mountakha fi mu nekk li mu wax ci ab murit nee na ab murit sax du mer nee na ab murit feeg mi ngi mer nag na xam ni eggagul ab murit bu ñu la dóoree nga daanu ba nga jóg ximmaliku di lijjanti kan moo la dóor rek nee na booba yow àggugo ndeysaan kon xam nga ni murit saa daxtu ay caaxaan maanaam sëriñ bi fowulawut kon daf noo teg ci lu leer loo xam ni waruñu ko foowe waruñu ko caaxaane kon ñoo ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim bu baax ci bis bi nga xam ne ñu ngi ci jëm dañ ñëwoon nañ ci barkeelu xam naa fan yi indiwaat yeneen bind rek incha allah jërëjëfe Sëriñ Tuubaa est-ce que Sëriñ Tuubaa amul morom alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bi nafa ma anfani